commencé na de tribune yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day ak Alaaji Mansour Mbaye professeur Moussa Seydi Aïssata Tall Sall ak ñeneen day daal dinañuy ñaxu kon ni ki démb exclusive yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day waaw daal dinay jël risque nag daal di njëkk a pikiiru ci turu askan wi professeur Moussa Seydi waaw dalal na xel ya de parce que Seydi day ci Vox Populi nee na lu baax la day ci la nga xam ne nag maanaam day lore forme sévère ya waaw enquête yéene kaay ne yaakaar juddu na de parce que professeur Moussa Seydi bi le waaw nee na gis nga ñax yi amul benn effet secondaire bu garaaw waaw professeur Moussa Seydi de wax naa gone yi di jeunes yo nee na leen gis ngeen doomu jàngoro ji le day jaar ci yéen ngir rey ñeneen ña allahu akbar laa ilaha illallah 24 heures yéene kaay ne en tout cas ci benn fan waaw lu tolloo fukk ak juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lii dee na xanaa mooy record waaw réew mi quotidien ne Abdoulaye Diouf Sarr day ñaxu na Macky Sall day moo topp carang ma de Macky Sall ke ci critique nee na kaay nee na dootu yàggati dara danaa ñaxu Dakar Times de ñax yi daal baax na parce que amul nag benn effet secondaire sur quotidien ne lancement ba door nañ ko Sinopharm day ubbi na yoon wax abbé Gérard Diène vicaire général de l'archevêque de Dakar waaw nee na église catholique ba day ñoom tam joxe nañu ndigal dem leen ñaxu ji Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures yéene kaay waaw nee na mbir mi nag na leer te ànd ak fulla ak fayda transparence ak rigueur direct news ne xeex ak wàllum corona gi la day waaw France daal ñun daal suñ benn xarit la boo xam ne ndeysaan bëgg lu ñu lu dul lu baax dañoo waaru di waaye France xeexu corona bi ba mu commencé ba léegi ni lée lan la defal ay xaritam laa la wax ci ay loo vaccin lum ñu ci jox dara te pourtant Sénégal day hésité wul sax fii lay jug laa lay wax nii ci train express régional militaire soobee na ay junni ci ay liggéeykat ay emploi Alstom fële ca France waaw waaye France daal xam naa ne bi ñuy xeex wàllum corona bi lée mës ta jàppale président Macky Sall laa la wax Sénégal nag bi Macky Sall ñëwee ak léegi waaw lu bare bari jox na ko France billahi ay contrat yoo xam ne léoné de fourniture wàllum lampadaire solaire ay marché de construction lu tolloo fukk ak juróom-ñett ci ay autopont jox nañ ko France xoolal leen ma autoroute bi lée Diamniadio aéroport international Blaise Diagne gré à gré yaa ma neex ñu jox ko Eiffage France xoolal ma wàllum ndox mi lée Suez ñu jox France te pourtant day ñin noonu France bi nga xam ne dañ ko doon xeex di Allemagne ngir libérer France waaw mais jàppale nañu en tout cas relation suñ diggante ak France gi lée dana soppeeku de ak jeunesse bii nga xam ne dañoo engagé te nekkuñu ay complexé yéen kaay Pape Jogoy Faye bi nee na suñ diggante ak France laa ne dana soppeeku ji Macky Sall day ba mu waree wax ci coowal Ousmane Sonko sax France la ko waxee RFI Vox Populi ne moom Macky Sall moomee waaw daal dinay setal boppam ba set wéet laa la wax président Macky Sall ci tey mooy yéene kaay tribune yéene kaay waaw nee na man dal naa leneen lu dul dugg ci ay complot yu ñàkk fayda yi ci ay mbir yu ñàkk fayda Ousmane Sonko day ne Macky Sall complot bi yaa nekk ca biir te yaa ko jiite laa la wax te yow nag Macky Sall ma xamal la lenn man Sonko yow mënoo convaincre mënoo yey kenn parce que ñëpp xam nañ ne yow lenn rek nga mën votre seule compétence c'est le complot politique contre vos adversaires yow Macky loolu dong nga mën yow lenn rek nga mën mooy comploter ci wàllum politique def ko say adversaire kese source aané coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko googee waaw kurpeñe day ña ngay naaw de parce que maître Abdou Dialy Kane avocat Adji Sarr waaw nee na dama bind lettre ministre intérieur Antoine Diome moo tax léegi jox nañ ñu ñaari takk der waa Bibla ay policier waaw ñooy garder Adji Sarr ngir wàllum sécurité am way Samba tey Adji Ousmane Sonko ci yéene kaay gi day daal dinay tontu Macky Sall nee na léegi carte gi leer na bomb ba génn na ca gémmiñu ki nga xam ni mooy bàyyi comploteurs yi laa la wax moo ne ca biir moo ko jiite te kooke Macky Sall la tudd yow mbir moo xam ne dañ caa tudd ab responsable Benno Bokk Yaakaar tudd ci benn médecin tudd ci benn avocat waaw moo tax Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay ne lan lay wax leneen lu muy wax leneen bu dee nguur gi nee nañu yaay booyoo lii coowal privé la waa lan moo tax ndaw si nga xam ni moo ca loru ñoom nguur gi ñu daal di koy kidnappé jàpp ko nëbb ko ber ko bàyyam mi nga xam ne Adji Sarr ci géñoom la faxee ko sax mënu koo teg bët famee mënuñu koo gis amuñu benn xibaaru Adji Sarr depuis tapale bii nga xam ni kon ñi ngi ci laa lay wax ni commencé ba léegi di ab mascarade la les ko yéene kaay ne Adji Sarr tey jàppale ne suba ci alxamis gi la ko attakat bi di déglu tribune ne dëgg la suba la ko juge 8e cabinet bi di déglu de les ko yéene kaay ne ko ginnaaw suba ñu lalli malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko ci assemblée laaste ginnaawaati suba askan wi wàcc ci mbedd mi rek manifestation la waaw alluntin day ci Sud Quotidien daal dinay woote de nee na bu ñu dugal Sénégal gi lée ci guta musiba mbaa bokkuma laaste ko may ma yeggali dama ne la Birame Souleye Diop ma nga kaso allahu akbar Assane Diouf ki lay door seen Guy Marius Sagna waaw tey lañ leen di yóbbu kon ca procureur Le Témoin yéene kaay ne Pastef day dagg nañu boppa décapité nañu ko de parce que Abbas Fall Birame Souleye Diop ña nga kaso allahu akbar Libération yéene kaay ne Patricia Mariam Gandou jabaru Birame waaw Fatima Mbeng Dayru Thiam Baware Dia gaay bàyyi
nañ leen waaye buur da leen di topp ba léegi ne leen contrôle judiciaire waaw yéeni kaay Cheikh Mbacke gise gi ne Clédor Sène bañ ko laajee dani dama doon xool ba xam ba Moussa Sow mi lée ku dëggu la wala dëggul Guy Marius Sagna ne pat moom tontul sa enquêteurs yi Assane Diouf ne man damaa jommi am mbete lii nga xam ni sama yoon ne ko ca laa la wax yéeni kaay gi ne Aline Badara Dia day bu parti socialiste waaw gars yi dugal nañ ko kaso de te pourtant dafa bëggoon a taxal ni dof daa bëggoon a daaneel ni dof de nit dafa ko ëpp bopp réew mi quotidien ne diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko day waaw xeex bu méttee métti la laa la wax maa la ko wax 24 heures yéene kaa ne principal opposant au président de la République day di Ousmane Sonko waaw dana waxaatay ci lée ak askan wi docteur Babacar Diop waaw ci 24 heures nee nañ gis nga ngir delloowaat daraja suñu wàllum démocratie ak dignité non réew mi duñ mës a teggi seen dànk askan wi duñu bàyyi laa la wax dañuy xeex docteur Babacar Diop ne Macky Sall nag la mu war a def mooy coowal Ousmane Sonko li lée Macky teg lépp ci suuf guddi gu bët setegul la te gis nga képp koo xam ne ci àdduna yaa ngi jaay doole yëg sa bopp Macky Sall mooy sa chef te ay Alassane Dramane Ouattara ak ñoom Alpha Condé ñoo ko ci jàppale man Babacar Diop maa ko wax termine yéene kaa ne orientation bachelier yi 2020 yi day waaw Cheikh Oumar Anne dañ na wax ja nag léegi carte gi leer na critique yéene kaa ne Cheikh Oumar Anne day waaw daal dinay leeral mbir moomee ba mu leer nañ parce que Cheikh Oumar Anne nee na étudiant yi nga xam ne respecté nañu procédure bi yëpp orienté nañ leen ba mu des junni ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay bachelier arabe ñoo ñooy xaar évidence yéene kaa ne ministre enseignement supérieur leeral na ko de lu jëm nag ci wàllum kaaraangeew université waaw Cheikh Oumar Anne nee na saa yi bu ñu jàppee benn étudiant ak ngànnaay arme blanche waaw dañuy sàkk ci assemblée de l'université ñu dàq ko daal di koy radier li mu wax leer na de waaye nag Cheikh Oumar Anne li mu wax ak lu mu leer askan wi bëgg nañu ñu leeral ñu suñu pétrole bi lay waaw parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal tribune yéene kaay yaas ñëw ak ñun ci Lala Aïcha Faye non Lala Aïcha bokk ci mouvance présidentielle waa Zik FM bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ñi nekk ci tali bi ak oto yeeg yooyu ku nekk ci Macky Sall nekk ci biir groupe WhatsApp bi génnee ni non nuyu ma ko dégg Clédor Ciré ba léegi mi ngi continuer di xamle ne mooma dégg waaye dinañ dellu si moom ci yeneen i waxam Marius Sagna moom dawe pat Assane Diouf nag dafa am mbetteel parce que moom mbetteelam mooy waaw moom lan la ci moom yoonam nekku ci ñu ñëw këram waaw coow li naka ngi nii Adji Sarr dana jàkkaarloog àttekatu huitième cabinet bi suba ñaqi nag journal bi nee na door na dégg nga voilà Walf Fadjri nañu gars yi nañ ko jot de la maire gars yi dañ koy jot de ah oui il loro bal ba tàkk bi non Ousmane Sonko kay xoolal déggoo ma nag bu jëm seeraas la sax loolu ay béjjin non mënul rëcc Vox Populi ñëw ak ñun ci Macky Sall ci coowal Ousmane Sonko seetal na boppam ci RFI nee na moom tal na yeneen yudul bagages yi moom nekk ca dégg waaye nag Ousmane Sonko wax na ko lu leer nee na ko yow Macky yow mënoo convaincre kenn li fi jot a jaar a tax yow lenn rek nga aay te moom nga mën say compétence lenn rek la mooy comploter politique kese mu ngi nii contre tes adversaires Macky lii mooy forum lii la ko journal bi ci boppam loolu la ko Ousmane Sonko wax le témoin yéene kaay nañu teggi nay tuuma Sonko jëlaat tuuma yi yéenaat ko parce que moom dañ koo décapité ñoom Abbas ñoom Souley Birame Souley yóbbu nañ leen ta kaso ba dégg nga loolu monsieur le maire dégg Sud Quotidien nañu yaakaar ubbi nañ yoon wax waaye nag Abbé Gérard Diène vicaire général archevêque bu Ndakaaru nee na kër jàngo bi église bi joxe nañu nag dinañ ñàkk Alaaji Mansour Mbaye da ñàkku na ndigal la jib na Alaaji Mansour Mbaye kay ñàkku na man moom Macky laay xaar source a ñëw ak ñun ci kurpe ñaa ngi nii commencé daw kurpe ñaa ngi nii maître Abou Dialy Kane avocat wu Adji Sarr nee na bind na leetar kii di Antoine Diome fekk si na ko ci ndax jël na ay takk der ñaar boole leen ak Adji ngir ñor kaaraange wa Adji nag moom xam na waaw Adji mi juge mi nar a entendre jeudi prochain Adji est en sécurité dégg nga loolu Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall ak vaccination beeg G5 ak terrorisme geeg moom daal loo xalaat wax na ko fii nii ci RFI Rewmi Quotidien ñëw ak ñun ci xeex bu mitti la diggante kii di Macky Sall ak Ousmane Sonko amul sorel de dégg nga loolu ok
kay Macky moom bu dee Ousmane daa demoon salon Macky moom daw na salon bi ci salon bi lañ ko doon laaj Sweet Beauté daw na ko mais Ousmane Sonko nee na ñi comploté seen chef Macky la tudd yàq wañ wan noonu génnee nañ ko ban gémmiñ la génnee ci ki jiite comploteurs yi te tur ba Macky la sant ba Sall la Ousmane Sonko ko wax ci tontom bi démb de nee nañu lii coowal privé rek la waa coowal privé boo xam ne kañ ne victime la ca muy Adji dañu ko jël kidnappé ko isolé ko bàyyam bi mu jógee ci géñoom xamatul fa Adji ne famille xamuñu ko amuñu benn nouvelle ci moom bi mascarade bi tàmbalee ak léegi nii te état bi nee nañu ñoom seen yoon nekku ca soo koy wax du samay kàddu de libération yéene kaay ñëw ak ñun ci enquête dig baa ngi nii ñii de moom am nañu sous contrôle judiciaire ñoom Patricia ñoom Fatima Bawara Dia Dayoro Thiam gis nga ko kee nag moom Aline Badara Dia moom parti socialiste mujj nañ ko ne ciix waaye nag daa bëggoon a dugal nit dof dégg nga l'observateur ñëw ak ñun ci waxtaan wu yaatu mu seex ak Alaaji Malick Gakou expliqué ne lu tax mu jàppale Ousmane Sonko mburoog soow moo ko dox waa wala déet indi na ci daal ay weddi exclusif yéen kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall lépp luñ takk daal ci wàllum takk-takk gii daw na ko Diouf Sarr nag moom pikiiru na démb laa yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga samedi nee nañ askan wi ci mbedd mi lañ jëm waaw dañuy ñaxtu problème Assane Diouf a ngi Pastef Alioune Tine nag nee na réew mi nañu góorgóorlu ba buñ ko dugal ci guta dégg nga critique yéen kaay ñëw ak ñun ci mais 18 morts ci 24 heures. record. Quoique corona baa ngi évolué. mi ngi rey de. actualité bu mag bi. Cheikh Oumar Anne nee na étudiants yi nga xam ne respecté nañu procédure bi yëpp orienté nañ leen ba mu des 1074 bachelier arabe yi nga xam ni ñu ngi toog salle d'attente di xaar dégg nga loolu yaas. waaw kay enquête yéen kaay ñëw ak ñun ci yaakaar juddu na di professeur Seydi nee na mbir mi amul ay kii de effet secondaire de yu garaaw déedéet dalal nañ xel yi de Abdoulaye Diouf Sarr de yëkkati na mbaggam moom le quotidien du jour ngi nii suñu xarit la France suñu xarit la boo xam ne daal Siré neexul ba neexul waaye jàmm rek la ñu yéene daal lu baax la ñu yéene dafa bind fële ci kaw indi contraire bi ci suuf Siré déglul ma limal la de bi mbas mi commencé ak léegi France lan la ñu may ci ay loowu vaccin dégg nga ko mayuñu dara boobee benn ñaar Sénégal ci boppam sauvé na ay milliers d'emplois Alstom par le biais du TER la train express régional te ñooñu nërmeelu woon nañu France jox leen ko ñu ngi nii gis nga France boo bëggee dégg-dëgg bi mbas mi duggee ba léegi jàppalewul Sénégal ci dara jàppalewul Macky Sall ci tous te gis nga Sénégal bi Macky Sall ñëwee ak léegi nii xoolal rek li mu jariñ France ci boppam moo bëri ma limal leen xoolal ay contrat fourniture lampadaire solaire yi marché de construction wu fukk ak juróom-ñett ci ay autopont France la ñu ko jox dégg nga loolu autoroute à péage Diamniadio bii Ndakaaru AIBD gré yaa ma neex amul appel d'offre amul dara ñu jël ko jox ko waa Eiffage ñooñu nekk ñu waa France waa ndox mi nag Siré pétrole bi nag non pétrole bi sax moom suul gaz du ko teree xeeñ la moo tax pétrole bi moom nañ bàyyi noonu ba ci kanam dégg nga loolu même Allemagne bi nga xam ne sax noonu France la ñun dañ ko doon xeex li ñuy jàppale France jàppale wuñu ko moo tax journal Pape Jogoy Faye bi ne mais gis nga ci ay at yu néew ak nouvelle génération bi jeunes yi nga xam ne duñ ay complexe ci France danañ fi jëlee lii dana fi jógee ngay dem rek Dakar Times vaccin yaa ngi amul benn effet secondaire. waaw mais nan la ñu mën a ñàkkee nit démb bëgg xaar effet secondaire tey. ah non avant ñoo ñàkk mais borom xam-xam yi techniciens yi war nañ xam ba xam lii. baax na wala baaxul. ñi nekk Europe ñi nekk Europe seen. non Europe moom bu ñu fa sukkandikoo moom nit ñi daw. ndax retour yi ñuy am fii nii. ñoom diw bi ñu leen piqûre dañoo dee ñoom diw bi ñu leen piqûre dañoo daanu moom. xaw ma ndax manipulation la xaw ma nag mais chaque jour nga gis ay audio. moo tax audio yi ñuy yónnee rédaction yi bu yeboo gars yi di def très attention. tout à fait. surtout l'affaire Sonko la. ñi ànd ak Sonko dañ lay yónnee ay vidéo bien monté. pouvoir bi di la yónnee ay vidéo bien monté parce que c'est de bonne guerre. dañoo toll ci jamonoy communication ñoom ñaar.
xam nga li ma la manipulation. oui ñu lay use. Yaas. naam. Yaas nag bul sot quoi. mais ça va passer tu sais. est-ce que du ma njaabu sot tey si rek. waaw njaaba njaaba maanaam boo demee noonu nag monsieur le maire nag doo ko ñaanalaat balaa ngay dem. merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara di ngeen am revue de presse si kanam incha allah si xibaaru suba si incha allah ñu ànd seeg Mame Mbaye Ndiaye dina ko faram-fàccee du yàgg loolu bu ñu dalee jàll si page de pub bi rek après ñu dellu si waat bu soobee yàlla.